président bu réewum France ba dëgëral ko ci anam goo xam ni kenn ku ci ne dana amuk njariñ ci sa wet. xawma nag la passé waaye daal ndax réewum France daana woo président bu Sénégal bu ñu fal bees loolu ab laaj la. président bu réewum France Emmanuel Macron woo na tey ji Bassirou Diomaye Faye président de la République du Sénégal. xabaar la yooyu ñu ngi ko sukkandikoo ci journaliste bii di Ayoba Faye daal nee na bu mu sukkandikoo ci RFI ñoom ñoo wax ni Emmanuel Macron daal tey jii ci àjjuma ji jël na ak jollosoom dal di woo président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. wooga nag la ko sabab wundu ko mooy waxtaane la nekk diggante ñaari réew yi di réewum Sénégal ak réewum France. jokkalante gi dox seen diggante naka la ñuy fexe ba dëgëral ko ci anam goo xam ni kenn ku ci ne dana amuk njariñ ci sa wet. xawma nag la passé waaye daal ndax réewum France daana woo président bu Sénégal bu ñu fal bees loolu ab laaj la.